mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. xam ngeen ne tey sëriñ bi dafa woote am mbale fii ci kër sëñ bi ginnaaw bi ñu toggee ndoge yi ba pare sëriñ bi wax ne nañ xëy si fii tey ci alxames yi ngir yeesalaat bërëb bi ngir mën a waajalaat leneen ndigal loo xamante ni jot nañ ko ci sëriñ bi waaye it ndaka jekk rek alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom it seen taxawaay gis ngeen ko ci koor gi nag yu bëri yi nga xam ne joxe nañ ko ak addi ju am solo ji waaye it noonu la ñuy defaree tamit ay xéwal yoo xamante ni nii xéwal yu jëm ci ay añ lay doon waxtu wu jot ñu ngi koy def di ko indil ki nga xamante ni moo fi xalifa général des Baye Fall Seydina Omar Seck général ji alal yi maam Cheikh Ibrahima Fall ànd koog mboolem alal ji rek tey jii nag ñu ñëwoon ci alxames yi ngir indi ay añ dégg ngeen léegi kàddu yu sëriñ bi wax ne taw feexe na lool te it am na solo lool Seydina Omar tey ngeen ñëwaat indiwaat beneen liggéey mel na ne yoon wi li maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina waxoon ne yoon wi noppalu amut nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xam waaye di kondom mi ci suuf naan wàcc naa nee na Ibra Fall xamul loolu mel na ne tey takkaat ngeen seen laxasaay tey fas yéene waat fu sëriñ bi taxaw rek ak li mu bëgg lépp rek ngeen def ngeen taxaw. ok jërëjëfati Serigne Cheikh Fall jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall jëmb ñoo ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak leeram ñu ñaan si Amdi Fall suñu Modou Fall mel ba sa borom yokk ay leeram moom waaye di ñaan si Amdi Khady Fall sa borom yàggal ak dundal te wéral ko mën naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp di siyaare bu baax yow suñu Ablaye Ndaw moom suñu Baara Ndaw Mbaye Cheikh Ndaw di am tawfeex ci taxaw ak yow di wax ci liggéeyu Cheikh Fall ndax ku la xam rek xam ne mbir moom daa taw rek nga jëmbe kon di sant bu baax àlli Cheikh Fall gépp waaye réew mi ak bitim réew yi dañ ñaan tawfeex ak jàmm sama Cheikh Fall te am mbégte lool ci tawfeex yi nga xam ne si Amdi Khady Fall defal nañu ko mooy moom fi nekkee di Cheikh Fall lanu woo lu ñu ñëw mu ne fii lañ fas yéenee waajale koor gi yeesalal ñu barab bi ñëpp xam nañ ne ci lañ ci dugg si te ànd ko mboolem mépp mbooleem lu fi peinture ñu defar ko mbooleem lu fi courant ñu defar ko mbooleem lu fi ay moquette ba ci ay photo yi ba ci ay ventilo ay clim lépp def nañ ko fi ci diirub juróomi fan ndax ndigal loolu alterné lañ ci jot taata àlaba axas ajjuma ñu jibbal mbooleem sëriñ bi ceeb yi ba fa jógee suñu alaaji yi ak ab liggéey di ko wax mu laaj ñu ana général ñu dem wutaat fukki nag ak ñaar jox ko bañ fa jógee wutaat yeneen ay nag joxaat ko di ko def ba koroog bu ñuy waajal korite gi nag sëñ bi ajjuma ji mujj mu ne njaareem la jëm koroog ba ñu ginnaaw suba lañu dem ba njaareem lañu woo nañu sëñ bi nee na añ ya fa mu di añee ñu waajal ko mu toll ci ñeent fukki mbana koroog lañ ko taal ci kër ga xëy yóbbu ko ajjuma foofu ca njaareem ñu fa jógee ajjuma samedi ga sëñ bi joxal ñu ndigal ne fii def korite am dafa bëggaat mbooleem añi korite yi kilifa yeeg yëpp ñu waajal ci lañ taalaat indi fi juróom fukki bool ak juróom ak ñaari monetu fi bañ fa jógee tey ji démb ci 2 heures la ma sëñ làmp wax na ma sëñ bi nee na suba dañuy bale janatu moo leen xéwale fay togg ngeen def te àll Cheikh Fall jugaat man ko waat jugaat fukki mën yi indi ñi mooy liggéey mel na mën yi gis nañ ci ay xeeti toggin yoo xam ne yu wuute la yu baax ci ab murid loolu si ñoom lan ngeen di dàkkee bëgg-bëggu murid yi bay def loo xam ne day tombé seenu liggéey ñoom. waaw xam nga sëñ bi dafa wax ne xam nga koroog foofu li ma asfal may leeral ci nag yi sëñ bi ne koroog bu ñuy waajal nag yi ku xam général xam ko ak àlli Cheikh xam leen ak ay gileem ndax booy xool bi suñu am di Muudu Menda di fi ne maa ngi sama yokk ay leeram ndax talaata gi ñu waajale tolo juróom-ñaari gileem nekkoon ci wàccaayu koor gi ci lañ indi juróom-ñaari gileem yi rek ñu xëy ca àllarba sëñ bi wàcc bi ñu koy jub nag lañu am kilifa woon nañu sëñ bi baaxoowul defar gileem ci ndogu yi nag yet lim bi amula ko njëriñ moom qualité ko am njëriñ moo tax ren ku gis àlli Cheikh xam ne dañ fi indi ci nag yëpp ay qualité la waaw xeetu toggin yi ku xam àlli Cheikh xam nañ ci ay laaxu bisaab ak laaxu caaxaan ndax xam nañ ne léeg-léeg murid yi liggéey bi day métti te liggéey bu méttee maanaam li ci ëpp njëriñ mooy lekk lu tooy